auzu billahi samil alim min sori seytaani rajim. mbokk yi gannaaw bu ñu leen nuyoo fii ñu leen daan nuyoo di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal di ñaan suñu borom defal leen jàmm te di leen balwaq di leen wax ne naman nañ leen lool waaye comme émission bi moom jamono ju nekk rek ñu ngi ci gëstu moo tax yenn saa yi ngeen gën ñoo gis rek waaye nag du dara jàmm rek la gannaaw bu ñu leen nuyoo di ñaan bitim réew dina wax ne émission Nikku Nité ñëwaat na tey ci benn tomb boo xamante ni bii incha allahu ñu fas yéene ko leeral tomb bii nga xam ne tey moom leen indi nag bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy wax naanaa waaye nag dafa am xeetu naanaa bi ñuy waxtaane muy naanaa sauce naana bi nga xam ne moom la ñuy wax naanaa sauce ci xeeti naana yi la bokk nga xam ne bariwaana koo xamante ni da ngay gis ne foo ko fekk mi ngi naana waaye du ko jariñ naana nag bari njariñ waaye nes koy jëfandikoo moom naana moomu bari na koo xamante bi da ngay gis ne naana ji muy booleeg ataaya ji balaa koo naan rek day loru day yàqu ndax lan ndax na mu koy utiliser moo dul am njariñ te lépp médicament rek dafa am nes koy jëfandikoo ak nes koy jëlee loolu dina tax ne li ngay jël am vitamine ci yow mën laa jariñ naana soo ko bëggee utiliser da ngay fexe ba baxal ndox mi ba mu bax waaye nga bañ a jël naana ji ak ndox mi di ko baxal wépp xob boo bëgg mu jariñ la doo boole ndox ma ak xob ba di ko baxal ci am ndox soo ko defee rek ferñeent ya mu am dafay daal di dee waaye nan nga war a def mooy da ngay jël ndox mi baxal ko ba mu bax nga teg ci suuf jël naana ji xooj su ko defee nga daa koy mën a utiliser su ko defee bu dee ci attaaye sam waroo jël suukar si du ko suukaree ca kaw baraada ba nga xam ne baraada bi mi ngi ci taal bi nga jël suukar ci di sotti ci mu nekk ci kaw taal bi loolu ku koy def yaa ngi indi sa bopp problème bu rëy boo xamut fu mu jëm ak boo xamut lu muy liggéey ci biir su ko defee bi ci topp mooy añ rek naan ataaya itam ku koy def yaa ngi xaru añ rek daal di naan ataaya kenn du ko def ku koy def na ko moytundu ko def ndax baaxul ci bàq ataaya dafa am période bu ko nit di jëlee pour mu mën laa jariñ ndax ataaya day faj waaye jubluñu ci rek ataaya ngir passe temps ataaya dafay faj anam bi muy fajee mooy bu fekkee ne laata ngay añ jël nga ko toog 30 minutes wala une heure temps soog a añ boobu baax na bu dee da ngaa añ ba pare nag da ngay toog 30 minutes wala une heure de temps soo ko jël boobu tam baax na waaye bi gën a bon ci doomu aadama te ki koy def bu ko dee def léegi mu dee mooy naan mooy añ ba noppi rek daal di jël sa kaas bu lëwal loolu koy def léegi yaa ngi xaru kon ñu moytu ko loolu ndax lépp rek na tegu ci xam-xam su ko defee naana bi ñuy wax naana sauce naana la ci naana yi lu baax la bari na ay ferñeent lool bokk na ci boo ko dee jël day reesal ñam wi day reesal nga xam ne boo ko dee jël lu nekk ci biir bi da koy reesal baaxaayam bokk na ci biir bu sol ngelaw biir boo xamante bi dafa sol ngelaw boo dee jëfandikoo naana bii dana génne ngelaw loolu lu gaaw la ci bokk na ci ñi nga xamante dañoo am problème mu nelaw ñi nga xamante bi dañoo am problème mu nelaw naana bii may wax baax na ci ñoom suñ ko dee jëfandikoo baax na ci ñi nga xamante bi itam dañoo am mettitu bopp moo xam mettit bopp boo xam ne dafa wër bopp bi lépp wala bopp yi muy méttee côté wala muy méttee ni mu méttee rek naana bii ma lay wax baax na ci naana bi baax na ci ñi nga xam dañoo amee tension buy yéeg tension bi nga xamante bi dafay yéeg naana bii may wax baax na ci
baax na ci ñi nga xam ne dañoo am wàllu articulation yi maanaam yax yi maanaam ci wàllu lii lemu naana boobu baax na ci lu ci gaaw la. ba tey lu gaaw la ci ñi nga xam ne dañoo amee saan moom naana bi baax na ci ñi nga xam ne dañoo amee saan. ba tey day dégraisser naana sauce bi boo ko day jëfandikoo day dégraisser lu baax la ci ku bëgg a dégraisser wu. maanaam day raxas butit itam ba mu set wicc nga xam ne bépp toxine bu nekk ci biir bitig maanaam butit bi da koy génne. ba tey naana bi da lay lekk loo su ko defee nag xeet boobu ma la wax lu ci nekk ni maanaam ni mu baaxee waaye nes les koy jëfandikoo yee su boobaa soo amee lu mat ngëpp mooy loxo bi ba mu fees ci naana waaye naana boo ko dee jëfandikoo da ngay génne xob bi bàyyi bant bi kon da ngay tànn xob bi waaye bant ba bu mu ci ànd boo amee ngëpp ba mu fees sa loxo nag nga daal di jël lu toll ci litre bu ndox baxal ko ba mu bax nga fay la nga ko doon baxale bu dee gaz la nga fay gaz bi bu dee ci ay xal la nga tegg ko teg ci suuf jël naana ba nag xooj ca su matee ay 15 minutes mu wóor na la yàbbi na nga soog koo jëfandikoo noonee baax noonu mooy jëfandikoo bi nga xamante boo ko dee jëfandikoo doo ci am problème su la neexee mën nga ko suukaree lem su la neexee mën nga ko suukaree suukar normal waaye mu doon lu yem rek su ko defee bu dee guddi mën nga koo jëfandikoo su dee bëccëg mën nga koo jëfandikoo amul heure boo ko dul jëfandikoo te baaxul ci yow kon naana bi nga xam ne moom mooy naana sauce naana la ci biir naana yi waaye lu baax la dafay jëfandiku boo ko dee jëfandiku bu dee da nga amee problème mu nelaw da ngay nelaw bu dee da nga am problème mu cholestérol graisse gu bari gu lay fatt di fatt sa poumon yi dina ko raxas ba mu set bu dee da nga amee problème mu maanaam ñi nga xamante bi sax dem nañ ba ñi nga xamante ni mooy xale yi sawlal yi sax mën na ko faj ak mag ñi nga xam ne dañuy sawlal bu dee xale buy sawlal mën na ko jëfandikoo suba kaas 8 suba kaas 8 bëccëg kaas 8 ngoon su ko defee la tax muy sawlal dina daal di arrêté naka noonu kazalika bu dee mag mi tam mën na koy jëfandikoo comme ni ko xale bi jëfandikoo waaye boobaa day yokk dosage bi nay jël kaas bi nga xam ne mooy kaas bi mu war a naane café mu jël ci kaas suba kaas midi kaas ngoon loolee dafay raxas prostate bi ba saw du fa tagati te boobaa saw du ko yombati kon naana bi nga xam ne moom la ñuy wax naana sauce bokk na ci xeeti naana yi gën a bari njariñ ci jamono ji kon xam ko am na solo waaye jëfandikoo naana te xamoo ni nga koy jëfandikoo mën naa indi loraange ci nit moo tax kon ñu indi leen naana bii nga xamante ni moom la ñuy wax naana sauce mbokk yi émission baa ngoogu su ngeen ñu gëjee gis xam ne dañoo nekk ci ay yitte rek waaye suñu pas-pas suñu gëm-gëm mooy chaque jamono ñu indi leen loo xamante bi dina leen amal njariñ kon ñi ngi dagg foofu waxtaan wi ba beneen yoon ñu indiwaal leen beneen thème incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. abonneel nga activé sa cloche de notification pour nga bañ a raté suñu yeneen vidéo yi xiyaar ñi nga xam ñoom ñoo ñu topp si li nga xamante ni mooy Kane Mody TV su ngeen bëggee seetaan vidéo yi da ngeen abonné wu si Kane Mody TV ngeen bës cloche bi ngir ngeen mën a abonneel nga activé sa cloche de notification